dem jaale ji ko. mais également Lamine Touré xam nga bi ñu nokkee ci relooking li nga xam ne moom mooy kër gi ba ñu war a changer programme bi moom bokkoon na moom ak Ibrahima Ndiaye bu ancien bu RTS. ak Baba Diop. waaw bokk na si ñi nga xam ne ñooñu doon formé man bokkoon naa si ñi waroon doon formé pour la présentation mais également genre journalistique yi moom moo ñu ko doon defaral moom Babacar Diop si diir je pense 3 mois su ma juumul moom moo ñu doon formé. moom ak Lamine Touré moom bokk na si ñu doon formé. et puis mu teg ñu ci yoon bu normal boobu ñoo ngi woon Médina donc ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee te cat bañ koo jiitu si bàmmeelam ndax bay na waaram ba noppi li des kay mooy ñun ñi nga xam ne jot nañu formé ñu topp ci ay ndigalam kon nag Yacine yéen kay groupe des médias les anciens de Adramé Ndiaye nuyu naa leen bu baax ñoom jale ko si njiit la madame Diour mais également ñoom Yaay Xaar Massamba yéen ñëpp te yéen laa nuyu ancien Adramé Ndiaye yi yéen kay groupe des médias dafa dikk ci li nga xam ne coow li moo di gouvernement bu Macky Sall jamono ji nan lañ koy tabaxee yéen kay groupe des médias ne nag tey ma wax leen si loo leen ci xamul woon gouvernement bu Macky Sall tey jii ma wax leen jamono ji loo leen xamul ci moom dugg naa ci séance am ba xam jamono ji lu muy togg bokk na ci premier ministre Ndaamal Kajoor Idrissa Seck ba mu bett kenn bu ñu jëlee Idrissa Seck def ko premier ministre ilimaanu jëwriñ yi loolu moom c'est acté depuis le 26 août encore de la kon donc ci week-end bi la le 26 août maanaam 26 août daal gars yi validé nañ loolu daanaka Idrissa Seck ñu def ko premier ministre ndax fi mu nekk nii ñu def ko premier ministre maanaam dana tax retrouvailles famille libérale bi dana yomb ndax nag Idrissa Seck lu bàyyi mën a wax xam ni ŋàññul waa PDS ŋàññul ña nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci les libéraux donc moom ci boppam dana tax retrouvailles famille libérale bi daal di yomb lool kon looloo tax Ndaamal Kajoor jortees nañu ni kon moom la Macky Sall di def premier ministre ñu ne Aminata Touré nag moom Mimi Touré Macky Sall daf koy teg ca bopp assemblée nationale waaw présidente assemblée nationale moom moo fay taxaw ku fi nar a déborder mu ne la comme ni kii doon def TGU nii Moustapha Niass daan def Aminata Touré moo fay nekk def tagalam gu baax jàkkaarloo député ku fa nar a déborder te xam nga Aminata Touré législature bi xale kenn du leen mais Aminata Touré mu fas kanamam rek kenn du ko ñime waaye ku ci mel ni El Hadj Ahmed Aïdara xam naa Aminata Touré dina wax bu joxoñ ko ba tël tagal geex baaraam bi Guy Marius Sagna bu ma amee bu Ahmed Aïdara tëlee tagal gi bi moom mu tël ko fa sa wet xam nga donc 14e législature bi jàppale ne kon neen tribune yéen a kaay nee na bu mu bett kenn bu ñu jëlee Aminata Touré teg ko mu jiite assemblée nationale lu jëm ci Pape Diop nag ma nga xam ne moo dem nee nañu moom la ñuy dénk au conseil des collectivités territoriales moom la ñu koy defale au conseil bi nga xam ne ñëpp nee nañ amul njariñ nañ ko tas bokk gis-gis nee na moom la ñu koy defale ñii doon wax ay Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Antoine Félix Diome nee na ñu ngi ci biir de ñu ngi ci gouvernement bi ñu ngi ci liste bi waaye nag li leer ba leer mooy Amadou Ba mii lii xeeñ ci moom moo di buñ ko joxul ministère bu dëgër ministère bu méngoox moom dina fëgg ay dàllam gàddu ay dëbësam wan ginnaaw APR génn Benno Bokk Yaakaar pare ci ñoom loolu moom dafa leer nee na nag loolu mooy xeeñ jamono ji si assemblée nationale ak tëggum li nga xam ne moo di gouvernement bi lu jëm ba tey ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale candidature bi jamono ji jëm ci kan moo koy jiite Abdoulaye Wade moom voté na ba noppi moom am na candidat am te candidat am du kenn ku dul Lamine Thiam moom mooy candidat bu Abdoulaye Wade ci assemblée nationale te loolu nag conférence des leaders bu waa Wallu tey jii dañuy amal seen ndaje ngi daal di koy valider loolu moom dafa leer valider nañ ko ba noppi fu mu nekk nii donc loolu moo si des ñu waxtaane ko dem conférence des leaders ngir nag ñu daal di dëggal li nga xam ne mooy choix bu Abdoulaye Wade ñu jàll ci Ousmane quotidien bi ko wax moom Ousmane Sonko moom it Lamine Thiam mooy choix am Ousmane Sonko Lamine Thiam moom it mooy choix am candidat na yéenekaay bi ci ñëw ñun yaa ngi noonu di ko romb dellu si waatam ban la ci bii quotidien voilà bu fekkee Abdoulaye Wade moom choix am mooy Lamine Thiam Ousmane Sonko tam nee nañu présidence assemblée nationale Lamine Thiam mooy choix am mais lépp ci ay calcul ndax lépp ci ay calcul la lii waykat bi doon ay science la mais moom ay calcul la parce que fu mu nekk nii Barthélémy Dias la bëggee écarter parce que nee na Barthélémy Dias am na fit gu doy ni dem na day jiite assemblée nationale bu fekkee feex 2024 Barthélémy Dias day am doole parce que ñëpp xam nañ ne assemblée nationale boo ko jiitee di nga am lu mu dee ñaari oto ñaari salaire
sa doole dafay gën a dëgër te bu demee nag nekk assemblée nationale doo leen gën a yokk ñëpp xam nañ Barthélémy Dias ci fitam ak ambition day samp ndëndëm 2024 kenn mënu ko tere te bu sampee ndëndëm 2024 kon nag ñoom ñaar ñoo fës kee ne jàkkaarloo confrontation la ñoom ñaar kon nag xeex bi moom day am mortal combat dëgg dafay am si ñoom ñaar looloo tax kii di Ousmane Sonko daal di tànn Lamine Thiam teg ko fa ndax foofu moom danger bi bariwul ci Lamine Thiam di safaraam des na. mais est-ce que moo ko tànn aussi. yéenekaay bi ci lu mu wax. xam nga yéenekaay bi lu nga war a laaj la mu dëgg. ndax moom moo wax wala déet. waaw wala dañ ko jokkali ay kaddu yu mu wax. ndax ay kàddoom la ndax kàddu yi yéenekaay bi la. ndax rek ay affaire de Selbé Ndom la. li ci kanam rawuli gët bu ma waxee Selbé Ndom mooy gisaane sama xarit Selbé Ndom ma koy nuyu bu baax source aani wax ji du loolu de wax ji du affaire de Lamine Thiam wala déedéet fu mu nekk nii waaye Yewwi Askan Wi lu ñuy togg moo di lu mu dee ñoom ñetti groupe parlementaire benn boo xam ne waa PASTEF ñoo koy jiite benn boo xam ne waa PUR ñoo koy jiite benn boo xam ne waa Taxawu ñoo koy jiite jamono ji si loolu la ñu nekk moom la ñuy togg te pareeguñu donc ñii di wax naan ay Lamine Thiam ak yooyu naan ñi dañoo joteex lu mu ci manti doon nee na loolu leeragul de ay waxi kasaaw la rek jëmagul kaw Yewwi El Hadji Mouhamadou Mansour Diop ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam El Hadji da ngay tey baa def ngay fi njóobeen ba noppi ndekki nga ba pare dafa koy fi njóobeen garaaw ñoo ngi ci safar gi tey lay door donc ndekki léegi mu commencé tàmbali. dañoo waroon a am ay ndekki sax. non léegi anniversaire bi waaw premier safar gi tey la. kon noonu la ñoo ngi ci safar gi xam nga ne il faut ñu am ñoo xam ne ñooy dressé table ji sax fajar. benn mbott bu ñu jël noonu rek laxas ko noonu rek. dugg ci fuur bi yem. benn mbott bu ñu yóotu noonu rek. yóotu noonu rek emballé ko rek dugal ci fuur bi. ñu wàccee foofu ci kanam tuuti. daf ko emballage perdu rek. Yewwi Wallu dinañ am ñaari groupe parlementaire bu mu nekk nii si loolu la ñuy dox te Abdoul Mbaye moom nee na sax loolu mooy li gën ndax nag objectif mooy temps de parole bi ñu am temps de parole bu doy bu nga xam ne nii lu majorité bi teg rek ñoom ñu teg ko ci ay wax donc nee na loolu moom mooy choix bi gën te ñu war ko def fu mu nekk nii yéenekaay bi dikk na ci ñu ñëw ci jàll nañu ci source a ay candidats lañu critique yéenekaay ñëw ci mu di ay candidats yu nga xam ne nii Khalifa Sall Karim Meïssa Wade Ousmane Sonko ñoo xam ne fu mu nekk nii ñoom ak Dame Justice dañu am seen ay mbir yu nga xam ne faw ñu régler ko donc bu fekkee ñii seen i nit bëgg nañ ñu nekk ay candidature nañu wax ak ñoom ne kon faw ñu lijjanti seen i dossier ak yoon ba noppi ndax nag seen candidature ci présidentielle 2024 des na yëngal xel mu nga cay teey ndax yoon ci boppam bàyyeegu leen muy Karim Meïssa Wade Khalifa Sall ak Ousmane Sonko parti démocratique sénégalais sa Guédiawaye nee nañu nag Karim Meïssa Wade na dikkaat coow li moom loolu moo leen intéressé na dikkaat APR bu Guédiawaye moo di ñooñi Lat Diop may ñu dara Ousmane Sonko ndax ndaw yi Lat Diop yi nee nañu fii ci réew mi ay élection ñu tëgg ko fii ba pare kii di Ousmane Sonko ne dafay samp ndëndëm boobaa bu yeboo mu xam ne am na dossier bu mu war a lijjanti ba noppi dossier am moo di moom ak Adji Sarr direct news sa la ñëw tiiri groupé la ko tuddee contre Ousmane Sonko ndawi Lat Diop bi dañu def point de presse di xam ne kon Ousmane Sonko yow dossier bi nga war a lijjanti laata ngay dem 2024 mooy sa dossier ak Adji Sarr ndax plainte bu la bu nga xam ne moo fi tegee te ne Sénégal réewum yoon la ku ñu porté plainte fa nga uyu ji yoon lijjanti loolu ba noppi lijjanti sa dossier ak soxna Adji Sarr ba noppi laata ngay lijjanti dossier présidentiel 2024 ndawi Guédiawaye yu ndawi Lat Diop ñoom ñoo ko xamle ci ndaje bi ñu woote woon mortal combat ñu ne am na mortal combat bi nag ñu ngi diggante Karim Meïssa Wade ak kii di Ousmane Sonko présidentiel 2024 ndax nag fu mu nekk nii umpul kenn parti démocratique sénégalais ak waa wàllu ñoom Karim Meïssa Wade la ñu bëgg imposer mu nekk candidat wu opposition bi candidat opposition bi mu nekk Karim Meïssa Wade jamono joojee nag Ousmane Sonko jiitu na leen sànni caravage gi bu noppi it yóbbante galgal doonte galgal nag ne nañu ubbul làmb ndax nag ci biir opposition bi am na ci ay candidats yu taxaw ba noppi ku ci mel ni Barthélémy Dias nee nañu boo xefee candidat lay doon kii nga xam ne moom mooy Khalifa Sall boo xefee candidat lay doon Malick Gakou boo xefee moom it candidat lay doon. boo xefee kay moom candidat. mais xam nga benn validé gu ñoom daal en tout cas ñoom nee nañu ñii nii mën nañ nekk candidat fekk si candidature Ousmane Sonko fekk si candidature Karim Meïssa Wade waaye nag ñëpp xam nañ ni ci biir opposition bi ñaari candidats yii bés buñ jàkkaarloo wee dana metti lool Karim Meïssa Wade Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu soxor nañu si wàllu politique ku si nekk am nga caay-caayu politique
te arène politique bii boo amul caay-caayu politique bi boo nga xam ne dem nga retraite te ñaar ñi ku si nekk yaa ngi wax sa caay-caayu politique donte kii caay-caayu politique am pour le moment mi ngi ci téléphone bi WhatsApp appel téléphonique boobu la fa maye. donc ñaar ñii. ah moom ka caay-caayu politique am fu mu nekk nii à distance la bés bu ñëwee nañu doo ko xool nag caay-caayam dëgg la wala déet. am na caay-caayu WhatsApp. WhatsApp bi la amee caay-caay. waaw am na caay-caayu WhatsApp am na caay-caayu appel téléphonique. ndax crédit doy na est-ce que si WhatsApp bi amee na fa caay-caay. kanti moom. waaye te caay-caayu WhatsApp bi ak internet bi sax Ousmane Sonko mooy nit Ousmane Sonko ñoo ëpp caay-caay internet ak caay-caay WhatsApp ne ko buñ ku leen wax lu leen war a wax ñu li jënti geex yow si réseaux sociaux yi ba mu neex donc doole yi daal fu mu nekk mi ngi noonu Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko affiche baa ngi noonu combat bi moom xaw ma arène ban lañ koy tëggee arène nationale wala ñu dem ba kii stade bu mag bu Abdoulaye Wade bi bu jam ñaajo mën nañ ko tëggee foofu loolu tam combat la ay candidat ay candidat yu nga xam ne nii du ma wax sax ay candidat mais ñoo xam ne jamono jii ñoo téye politique bi ndengeñ ko di si dicté seeni loi kenn mënu si dara alternance générationnelle la que le vrai journal tuddee nee na ñooñu Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp mi ngi ci jamono jii dafa téye politique bi ndengeñ ko te kenn mënu si dara Birahim Touré kii di Ousmane Sonko nangul nga ko loolu dafa dëggal boppam jaaree na politique bi téye na politique bi fu mu nekk nii di def lu ko neex kii di Thierno Bocoum nañ waxante dëgg dafa téye politique bi borom TikTok yi ci kii bi TikTok la doon def ci législative yi moom TikTok yi la ko kaloon moom. yokk na ay vues am. moom style bi mu doon def. xam nga ku si nekk ak stratégie. moom TikTok bi moom yokk na ci ay kii moom foofu stratégie. Barthélémy Dias dangul leen ko ne caay-caayu politique am moom ñëpp xam nañ ko fu mu nekk dafa téye politique bi rawatina fii ci Dakar mooy chef. Thierno Alassane Sall mu nga ca donte atam sori na waaye terewul mi ngi ci arène politique bi. ñi xam naa seen caay-caay il faut ñu reluquer ko kii di Malick Gakou tam caay-caay politique am faw ñu reluquer ko. am na caay-caay politique bi bàyyi jàmm. ah yow mooy xëy Thierno Alassane Sall noo def. Thierno kay kiiwuñu ko ci loolu waaye Malick nag Malick moom am na caay-caay politique. waaw. dañuy fàttali mu am ci ay taktal ndomba tànk. lu mel ni président conseil régional. Dakar nekkoon na ministre aussi. sport directeur de cabinet Famara Ibrahima Sagna. waaw Ibrahima Sagna. nekk ministre des sports ministre du commerce déjà rek. du am na caay-caay wala amul caay. non dese na am safara. non dese na am safaray politique moom dese na Alassane Sall daal. waaw ñoom ñaar Thierno Alassane Sall sax nekk na ministre xëy na mais comme Gakou jaar yi wuute nañu ñoom ñett. parce que Gakou présidentiel xam nga ban génnoon na fi gon. Gakou nekkoon na candidat élection présidentielle président conseil régional. am na boo xam ne dafa génne gon. Malick Gakou mii tënkee ci woon maa ngi koy fàttaliku. ak liste ya ca conseil constitutionnel ba ñu. génne gon la def gon bu am bal wala bu amul. xam nga nag am na bal xam bu fawukaay la en tout cas amul xolu tiré bal moom. ma ne Bougane Gueye Dany am na caay-caay wala amul. Bougane Gueye Dany génnoon fi gon. defagul politique boobu defagul politique. fii la sama oto di gaare mu ne doo ko fi gaare mu génnal ko gon ñaan ñu xonq ñi moo tax ñoom ñaar ñoo yem jikko. loolu mooy caay-caay politique yow. donc mooy wax caay-caay politique mooy ñoo xam ne fu mu nekk dañoo téye arène politique bi nangul ko Bougane Gueye Dany nangul ko Barthélémy Dias nangul ko Ousmane Sonko ñooñu boo wax politique fii ci réew mi mënoo lim ñetti te doo leen ci dugal loolu dafa leer moom. waaw loolu moom dëgg la. ndax su yow daa gon bi ma wax moo rëy. ñoo ngi ci màggal gi sunu 18 safar gi door na tey jii plateau bi daal damaa bëgg yéen tailleur yi rang leen ko parce que fii la lépp di feeñ dama bëgg fii yëpp gars yi ngeen leen ñuy solal ba 18 safar gi passé solu safar rek na solu comme Birahim nu mu def nii gi solu safar la bu 18 safar gi jeex yéen traiteurs yi itam ñëw leen rek. waaw traiteurs yi woo leen. yéen traiteurs yi ñëw leen itam ba bëgg ngeen di dressé table ci chaque fajar. Kële ñoom Omar Touré borom kii. borom baguette d'or. non Omar Touré kay baaw ñu wax ak moom ba. baguette d'or bi baax nag moom sucre bi da koy wàññi. mu def Adja midi pile waaw d'accord. ki fi àndoon kii nu mu tudd. ki fi àndoon kii bi nu mu tudd ngalax yi. waaw délice de Tadjari. borom caagri yi neex waaw. waaw parce que sa ngalax yi moom xam na. kooku moom mën na ñëwaat moom. waaw man ñooñu daal xam naa. war nañu mën a ñëw fu mu nekk ni ñu dem ci Odia. Odia ah. Odia doo bàyyi ma mëntu foofu nag.
Odia dafa ñëw ci fu mu nekk nii defante bi dox si diggante E-Media ak waa RTS Mamadou Ibra Kane mi nga xam ne moom it donte ñëpp xam nañ ne am na caay-caay yu bind am na caay-caay yu présentation waaye caay-caay yu defante nekkul woon ci moom fu mu nekk nii nag am na caay-caay yu defante jàkkaarloo nag Racine Talla mi nga xam ne ñëpp xamal nañ ko caay-caay yu defante parce que Racine Talla ku jàkkaarloo moom faw nga am caay-caay yu defante soppi na parce que Mamadou bu daan wax comme Senghor mi wax Mamadou Ibra Kane bu di présenté comme Léopold Sédar Senghor mi wax comme Léopold Tamba mi nekk fii fu mu ne droit de transmission coupe du monde bi ñu def li ñuy def tegu seen loxo ñu ne dañ koy poqati te jox ko RTS mu won leen boppam parce que nee na nit ki bu lay dëkk di la matt faale woo ko da ngay jékki-jékki signe moo xam ne am ngay bëñ signe nii moo xam ne am ngay bëñ yaa ko màttul léegi moom nag signe na gis nga génne na ay bëñam wan na ko Racine Talla nekk li ngeen di def maa leen ko daax li ma yaru defante gi maa leen ko daax tegante nu tànk mondial bi nee nañ retransmission bi droit bi ñoom ñoo koy waa E-Media jamono joojee nag président Macky Sall mi ngi nii teg na ay beñeem xaw ma xam naa li ci gi ketchup la moom bu muy seetaan moom Mame Mbaye Niang dafa mel ni moom lay nuru sama turandoo mi ngi nii 1 mandat plus 1 mandat égale 1 mandat parce que Mame Mbaye Niang ci yéen kaay dafa wax ne troisième candidature bu Macky Sall loolu ci boppam constitution bi réglé na ko ba noppi réglé na ko ba noppi buñ sukkandikoo ci wàllum yoon rek c'est réglé joxal kii mu jox ko tiiti dafa mel da koy dajale loolu kenn mënu koo layal nee na moom candidature boobu moom loolu coow jaratu sax coow ndax lu mën a nekk layal interprétation la rek waaw moom nu mu ko interprété moom noonu la gis ñu doon julli daaw jéeg nañu doon jullee ak ñuy julli ren ni ñuy jullee kiif génn julli la waaw allahu akbar asalaamaaleykum ñaar yooyu ngay tiit dégg nga fu mu ban ci ban fan la commencé da nga koy kii rek da nga koy bref rek nee na commentaire yi maa ngi ci gars yi nee na Déthié bàyyi xelam mu muy foowee Déthié ma Déthié Fall aywa nañ jàll ci xibaar yi ndox mu màbb ci ay bassin yu toj fële ci diwaanu Bawol lu toll ci 3 kilomètres la dugg ci tool ba nekk ca ndok foofa ci Touba la mu fa yàq kenn mënu koo xayma en tout cas que jiite bérébu liggéeyukaay boobay dellu soit ci perte yi nga xam ne am na fa directeur bi yor lu jëm ci wàllu horticulture itam dem na fa Macoumba Diouf di ngeen dégg kàddoom ci xibaar yi. liggéeykat yi nekk ci société Dakar Dem Dikk la ñuy exiger mooy ñu renouveler parc automobile yokk itam seen i ay salaire ba noppi itam li nga xam ni mooy logement junni logement yi nga xam moom lañ jagle liggéeykat yi ñu inscrire leen ci boobu le programme lu mooy loolu itam liggéeykat yi ñu ngi daal di xaar ñu daal di dérouler plan bi nga xam ni seen plan d'action yooyu altine bi tey jii ngir kat satisfaction mën a am ci seen i ay revendication lu may loolee itam dinañ wax ci wàllu xibaar tàggat yaram lay doon ñu ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéen kaay lañ koy ndax keppe ak Mantoulaye ci bundooy faram fàcce gi ak. waaw faram fàcce gi Mame Mbaye. yéen kaay yi Mame Mbaye dama tam Mantoulaye ci bundooy